Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Allahumma sakirna kullu ma nasina wa halilna kullu ma jahilna fa yakun. Tay nak ñi ñew pour waxtane ci yeen ci lenn ci ponk yi nga xamne dina war ci buñ xoré bay koor gi tollu fi ci 27 ci 28 ba 29 nga xamne liñ xam ñun ci sin dëkk bi mooy maanaam yàkkamti wuñ xoor waaye yàkkamti nañ li nga xam ne mooy dog moo tax ñi ni bu ñëwee ba ci cappaandaw gi danañ leen defal benn vidéo boo xam ne dafay ñëw xaju ci loolu noonu mu mel ni dafa am lu ñu tuddee yow mu sikk bi ci sikki sàkk ci première bi ak ci mujj yenent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam suumoo li ruxyati waxtaroo li ruxyati xoor leen su ngeen ko gisee waaye dog leen su ngeen ko gisee su fekkente nii dem ngeen ba xam ne asamaan si ñëkk na maanaam xaw naa am ay taas lu mel ni ay xayit wala xiin loo xam ne nii mënu leen see seentu weere na ngeen mottali fanweer loolu day fekk nga am 29 waaye jamono ji may wax ak yéen ñi ngi am 28 kon tollu guñ fa am na ñoo xam ne ñoom am nañ 29 ñi nga xam ne dañoo am 29 suñ gisee weer wi ñooñu mën nañoo dog waaye ñi nga xamante nii dañoo am 28 suñ ko gisee ñu itam kooku dana dog waaye dana fay bis ndax boo amee 28 maanaam weer du 28 29 wala 30 su fekkente ni nag nit ki leer na ko ne moom gis na weer te 28 la am kooku dana dog dana julli waaye dana fay bis loolu moo daloon màkk daaw xaw ma daaw jéeg nga xam ne ñoom ñëpp dañoo fay bis kon nga gis ne mbir yi ànd baax na si ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na jataay benn sàmm jógee ci àll ba ñëw ne gis naa weer wi yonent bi ne ko gëm nga yàlla mu ne ko gëm naa yàlla mu ne ko gëm nga yonenteem bi mu ne ko gëm naa ko mu ne ko gëm nga bis penc mu ne ko waaw mu ne ko kon nañ dog ci benn nit Sénégal na ngay gis ay nit ñu bëgg yu bari gis ko waaye boo xoolee ba si biir rek lenn rek mooy tax maanaam loolu du xàntu muy ay mbooloo yoo xam ne dañoo xaw a wuti ndaxte baat bi nag dafa xaw a doy waar mooy ñi nga xam ne dañ koy séentu ñu wax ne gis nañ ko ñi gëm leen dañuy nekk ñu mànd léegi nag bu fekkee nit ki da ngaa jàpp ne moom ci caaxaan la nekk wala da ngaa jàpp ne bu nekkee ku ebaadu ci caaxaan la nekk su nekkee nitu sunna nitu tasawuf ci caaxaan la nekk su nekkee nitu tariqa ci caaxaan la nekk boobaa su waxee wala imaamam bu waxee da naan ñii ci ay caaxaan lañ nekk doo leen doyloo te dëgg nag nit ki bu fekkee ne gëmoo ne dafa màndu lislaam waxul la nga tënku ci moom pour dog sa koor ci màndu ci kooku ngay tënku pour mën a dagg sa koor waaye ñu leer na nit ki mànduwut teguwut ci diine yenn saa yi sax nga jàppee ko ab xéeféer kooku su waxee defal nga def dëgg maanaam yow war nañoo seetaat yaay kan lii nag ñi jublu si wax naa leen ko ku si xam 28 nga gis ko tey ndax am na ñu koy séntu tey am na ñu am 29 di ko séntu tey soo ko gisut da ngay mottali fanweer soo ko gisee mën ngaa julli waaye ki nga xam ne daa am 28 gis ko mu leer ko kooku dana julli waaye dana fay bis lii nag nga xam ne moom sunna la muy julli bëgg nañ sopp nañ boo xëyee rek balaa ngay def dara boo sëlmoo ba julli rek nga jël benn tànn ma lekk ba ñëpp xam ne xooroo loolu bokk na ci sunni yent bi da ko daan def bari na ci loo xam ne ci koor gi wax nañ leen ne salaatul iiday bi yëpp yonent bi moo ko daan def salaatul iiday mooy buñ julli korite gi julli korite ba tey yonent bi moo ko def ci diine duñ wax ne nag lépp loo xam ne yonent bi defut ko maanaam yonent bee ko def am na ñoo xam ne loolu mooy seen pas-pas ñoom ay alquran yu yoon la ñoo tuddee seen bopp ne lépp loo xam ne alquran tudd ko ñoom duñ ko def
ñoom li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax seen yoon nekkul ci ñu am li alquran wax loolu la ñuy def ñooñu nañ moytu nasalallah subhanahu wa taala an yuwafiqana li tabii sunnati nabiyina muhammad sallallahu alayhi wasallam wa safina muhammad sallallahu alayhi wasallam nañ moytu ñeel ña nga xam ne dañoo dem ba yowmal xiyaam ñi ni ñin ñi ngi ngéeju pour dellu sa aduna pour topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar boobu yàlla mu ngi koy nettali si suratu xamayata soo demee ba mu waxee inna ansalnakum asaban qariban yawma yunsuru maru maa qaddama yadaaw wa yaqulu kaafiru yaa laytani kuntu turaban mu ni buñ leen wanee mbugal gu jege xam nga bis penc ci dana am mbugal gu jege guñ lay wan avant yow sa gos mooy suñ taxawee yowmal qiyaam rab yi nga xam ne ñoom duñ dem aljana ndaxte am na yoo xam ne duñ dem aljana képp ku si tooñoon sa morom yàlla dana la teg nga fayu bu paree mu soppi leen suuf loolu ñëpp képp koo xamante nii maanaam yaa ngi bis penc ci da nga ko janoog nii léegi buñ la soppee suuf nag xéeféer yi ñoom ñi nga xam ne ñoom maanaam ñoom leer na ne ñoom safara lañ jëm dangay dégg ñi yàlla iti nii kuntu turaaban ñun de yàllante woon nañ ñu def ñu suuf comme nii waaye bokkut ak yàlla iti nii kuntu turaaban gële nga xam ne dangay delluwaat si suuf bokkuñ bii dafa ne képp koo xamante nii maanaam nekk nga si ñaawteef ba xëy génn àdduna bis fiñ ci taxaw da nga ngéeju dellu yéen sa àdduna ngir topp sunnaay muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunnaay muhammad nag bokk na si xeedu fitri nga xam ne bokk na si sunni yi ñu feddali nga xam ne am na ay kabar am na ay takkabiir yoo xam ne maanaam sunnaal nañ ko si nit ki di ko def su xëyee ba maanaam ñuy julli ba ñuy jullee takkabiir yi nag mooy allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi hamdu maanaam loolu ngay faral di baamtu sa làmmeñ ci yeelu maanaam ba ñu julli xeet ba pare loolu bokk na ci li nga xam ne yonent bi da ko daan def mooy allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi hamdu lii moom lañ waxoon ne danañ leen ko indil ngeen fàtte ne yéen a ngi ànd ak seen site bi di bëgg bàyyi borom jàppandal képp koo xamante nii xam na lu soxal loo xam ne bëgg nga koo gëstu si wàllu diine mën nga dugg ci site bi nga bind ko incha allah danañ la ko indil naka noonu niñ leen toppalee koor gi ba mu jeex nga xam ne bii bokk na si seen vidéo yi mujj nga xam ne moom la ñuy def ñeel koor gi dañ leen di wax xew-xewi diine ak lépp loo xamante nii site bi dana si àddu incha allah dana ci ànd ak yéen ak si ànd ak maanaam yenn ci ay borom xam-xam wa aqiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri wal miqdaari sayyidina muhammad sirul kawni wa nuurul wujudi wa ala alihi tahibina tahirina taabinin